bismillahirrahmanirrahim kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba tey ñi ngi fii ci studio xaatimatul munajat di wéyal liggéey biñ fiy defal sëriñ bi ci wàllu taalib woy wi tudde nañ ko wayaani ngën ci fàttali solos xewam wi gën bismillahirrahmanirrahim salli alal muxtaari xayri naasi yaa xayra man urdi bil jinaasi bismil ilaahi may màggal fas yéene di jëfe ndigal seexul xaddi mënu jagal nan koy jëfal ngën gi màggal nan doore seexi muntaxaa mbàkke ak caadix say gaaxa mat sëkkub sëriñ far fawxa fere yi cig nooy tey màggal xalifa tey jii yaa fi daam di njañ mbàkkeek baylaat rakkam di saalix di jiili yaay ndam yaay fëllu mi fi daa màggal dëraloon allaaji baara dellu samp siidim baara siggal nga gànjar ga jaara maami seen baay yadaa màggal mor sàll woy la xalifaam say jëf méngoo na ak mbindam say wax tolloo naa ki tombam loo am tàbbal keesug màggal daaray maamam jeedig nafaam masaalikul jinaan jëfam bennoog jullit ñi dig bëggam lu man di xew yaa ngi màggal tawhiid ju réy ca biir mbas ma taxoon saxal nga àjjuma naa buur covid ab jaamama nangub dogal doy nag màggal jàng nga diine am tawféex gëstug murit am ca tawféex soobu ci ngën di sun tawféex kuy nit ku baax war lay màggal yàllante may ndaw fi sa wet balay ñaqal lu dul séwét def sa mbindaan mu am xelit kon may yeete bañ lay màggal yàllante may jëwriñ ju réy am worma am kàddu gu réy te am kàrtan bay dégg cëy kon may xuppe bañ lay màggal yàllante may boroomi koom ba bànki réew mi maa ko moom tey tab bu réy ndijoor ba woom kon may neexle bañ lay màggal loo fi jëfal ku doon xalif yéene naa la ci ay alif dama fooyooy ni tef bu xiif naafar wayaan boroom màggal balla ay sa doo maasum jéer milyaar wecceewul ak fanweer bamba tey nga may ma téeméer ngir doo neenal gawlop màggal mboolem lu di xeeti cant ñeel na buur bi fabub jant fenkal tuubaa nu fay tànt noor ak nawet fardig màggal ñépp a dëppoo ni buur yàlla ci moom la ak cant yelle ngën mbàkke daala ni mëll sant ciw tiis mu dig màggal di bàkk kay tegey nattu buur yàlla mooy teggi nattu dundam ga mooy ka koy wattu moom lay sant lu cig màggal maam cerno la yónni woon ndar di xaar ndigal ni waa badar noona ndigal la tàbbi far mu xëy bis bay dooni màggal ndawam la ñëw ci ndimmalam mu naa ko mbir umpul xadiim réerewuma fandar sa ndam tey la tey jaay doon màggal booba la woo kañ naa galas mbàkkeek magam ju réy jaw sas ni saak bëgga ngi tey ñu las fi saa kanam moo jur màggal faf dal ni cas sëñ Mustapha ak fëdilu ma dem safa ak marwafar di Mustapha jox cerno fóore jañ màggal njaboot gu ndaw gu tuuti nii tàggoo bu tiis te gaawe nii ak yoon wu yàgg gudde nii sëngee muloo xanaay màggal ma nga naa xusóori xallat naawal ëhlu tafarraxat han nii taxul ba xol ba xat xalaase ngën mbàkkeek màggal sàndarma naa na jaari ndar seen seef ya naa na yoon wi tar jeewali lan na dal di sar yegsi fi ndar fa nuy màggal ñaari ràkka yam fa dawal ca soosa saa sunuy xëbal ña dooni seex ngir nu fégal ayug diine xañ nuk màggal moo tax sëriñ Muusaa Ka noon donteg demam wolof ya naan jox ma biteel ci xeeti naan wolof saxool cant ak màggal
basareek tubaab naar ak métis bédik séeréer mbab ko ñaa gis pepel ak pël ayyuhannaas bu kenn deeti gan cig màggal ngir donte moom lislaam gàddaay fépp meloon far ni làmbaay diine yaabay saf njulli njaay dam am ndigal jot koy màggal dontek demam jumaa yi wéet ndekon fandar lislaam xonet te kon ku juddu dib gurmet mucc ci lii jar nay màggal dontek demam sun tur yi ñaaw abdul xafoor fa lii lu caw moonu gënal woowin wu ñaaw demam gilee nan koy màggal dontek demam noo koy tilim julleek durus di jàngi lim addiye joj deesu ko lim moonu jagal nan waaj màggal dontek demam sun xol yi xat koo waxandool fàqal ko yat ndaw kon ñu ñaaw aw xeetu wat jaayal ma yiy jëndeg màggal dontek demam teggin ni mes deesi woree ka këppi kees mbaama ki fos ñu leen di fees mucc ci lii jar nay màggal dontek demam noo ngi nelaw luy xeeti mbaax nu won gannaaw lu neex bakkan nu far ko naw góoroo jigéen fonkal màggal dontek demam yaa ngi jafal póon ak leneen nga boole taal foo rombi koom ni baytul maal teewaa ji lii tax ngay màggal dontek demam nasaraanoos nde yiima lim kéefër la moos xaadim rësool teenu ko mos demam gile nu koy màggal jazaaka góor ga ca kànka yaanu noon dogon kon dem ga saddaxta jazaaka sëñ ka yaanu waxoon solos màggal nii la bawoo mbàkke baari jeewal la daa baja teeri ñu naa kon dem ndar daa sori fàkkal yàlla te koy màggal ci ay ràkka la dal di def lalum panaan di xaar kay def ni ko wéyal taxul mu xef ngëmmeen guddeem ga dig màggal fajar mu war wajan wu rëy daabay tubaab ya dooni bëy topp gannaaw ca mooma xëy moom muy sikkar mu dig màggal googa màggal wéetoon na ca ku ney nelaw moom mu ne ca jëfi màggal jiitu nga ca màggalam ak siiwug màggal laajal maa beey Mamadu Njaay kuy jaay kay buur moo mën a jaay mbégum ku jeel taabali njaay mooy màggal mag wooteb màggal yooya tubaab yu miini baar ak ñañ àndal naa doonu xaar mu def gawar gisul lu ndar ànd ak yonneen góor gañ màggal dañ laa façon yéenee sànki nga mujj leen war di tukki gaynde njaay du làng ak bukki màggal a gën lu dul màggal ba muy nuyoog waaja fa ndar yàllan ko naa nangam lay nar dàmbàkke yaay lug njëg dul jar buurub aras yaa ko màggal nay say balance nattub yanam la buur ba def mu dib yabam kon nga dellu nawloo xaddiim fonk ko lool safoog màggal la buur yabe seexul xaddiim xeetu muñug saabab sangam bañ naa am sa yàllaay asiim sabrun jamil doy nag màggal natoom ya sax te ni gann noonam ya raw kuy kaafiruun cig coxar ak bañ mët lamiin ndamal xaddiim jar nay màggal lañ yéene woon yóbbu xaddiim sànki ko ñëw taalam ba giim ku jokk woon sax far ko miim jéem tële jar nay màggal yeew nañ ko bis wër koy fetal jal nañ ko bis yëkku yafal yàpp ko bis ci puur bu ñu taal jéem tële jar nay màggal mbooloom noon la léewal am ndam te kat yorul lut xalimaam jaajëf jujib lew na xaddiim nan koy màggal ci ak màggal buur baa la sas wii sas wu rëy moo la mayit lii ndam lu rëy moo la fayit gi pay gu rëy ndokke ba nga wooteeg màggal sak pay néewul yaayay màggal pay gaay mbooloo yii lay tàntal di dox ci ngën te lay nattal safar di ñëw tuubaay màggal ji jëf ngor la yaayay màggal pay gaay mbooloo yii lay jàngal fii ka sanaa duñ ko fégal dëxërën uddiim far dig màggal
murit yi bëgg a làqi yool ma far fi sif ci seeni tool waame wu tooy xel koo mi xol ngir ngeen gi ceeboo dig màggal taariixa ngi tabaarkalaa moo gën fi nun lool karbalaa sun góor ga gën fa kër Balla nii la tege xeeru màggal 1922 fa njaareem mbooloo yanaa nërëm nërëm teewul mu yee salaat ngërëm loolaa di saahiri màggal danoon sëriñ mut jaw paxa wol Balla fëli mooy pexe jëng daldi ñëw ak njool paxa Bamba naa ko yëgleel màggal yoon waa demoon du yoonu ndaw pay gaa ca am du may gu ndaw demal xamal mag ak ku ndaw bis baa demoon jar nay màggal fukki fan ak juróom ñett ci aw safar nes koy natt def leen ko muy bisub cant gu ñeel yàlla mi may màggal saayir sa ab nattu la woon baatin bi ab lolli la doon koo xam ni saa mbég nga bëggoon sant le ma yàllay màggal ci la ma yàlla yéege ca moom ci lay rammu jaam ñi fa moom yonneen ma doon ci xaadimam sababu xëy ba teey màggal Balla fëli jëng ni bërét njool paxanaa wax ma manit dalaa yebal ci képp nit yow la sase yëgleb màggal mu naa mut jaw bul ma jaaxal mag yow la daam boole waxal noo yëgandoo bisub bégal moo doon turu màggal daanañ ko wax tabaskiwaat ñeenaa Balla fëley xewaat bisam ba moo dellu siwaat seexul xaddiim naa leen màggal tey ma woy cosaani màggal teewlu ko ndeem lu lay jagal soxal na la ma wax la lool wurus la wuy jagal màggal sëriñ Mulaay Busoonu noon sëñ Mot Buso magam jawoon yëtoon na daam béy wum jotoon te booba di fani màggal mu wax ko daam mu naa Mulaay wecci kom xaaf manu naa waay mu naa ko waaw te def ku way talaata la gaaway màggal sëriñ Mulaay daa yable woon séeréer bu baax lañ weccooloon mu naa xaddiim xarmaa ngi noon murit dellool cosaan màggal ca gaawu ba mu naa Mulaay gàtt booba waajal ko tey Mulaay Busoo defal ku way gaawub tey jee dëppook màggal bis bi am naa ci lu ma yéem day dolliku dëxërën udiim mooy saa bis man seexul xaddiim mooy seen bisit moo dig màggal ndawal gi def ko ñaari xaaj te jox ko diw ak diw ñu waaj danaa dolli luy tax ñu waaj loolay soppi cin cig màggal nee ñu soxna Aminata kande kañ naa soxna Anta mbusoobe yaa jot yii mata ñoo ko waaje googa màggal nee ñu soxna Aminata kande kañ naa soxna Anta mbusoobe yaa jot yii mata ñoo ko waaje googa màggal xanaa xamoo ni ak màggal moo gën fi nun rendee kajal ci ak tabaskiy ndéwénal xalaase daam xalaas màggal xanaa xamoo ni àjjana ju bees lay doon fa àjjana ñu naa mbég yi dolliku na muy dolliku géppuk màggal xanaa xamoo ba ren di daaw ki fab màggal teg ca gannaaw du daw ba jot waaja ko naw njool ndookaa ko waxoon màggal màggal a gaaw moo mën a fal sëñ Bas moorum Mor Ngóone Faal moo ma ko déy doon ma jafal noogum defoon yal nay màggal jazaaka sëriñ Béthio Thioune yaa bari leeka neexi cin yaa daa dundal dali sañcaan xel koom nga ci tooli màggal jazaaka sëriñ Aatu Jaañ kuréel nga boole kooki waañ pasteefu tey belleeka muuñ isboo di lampi gi màggal yow miy dalal gani sëñ bi waaw góore bul yéem sa yool bi màggal gu ñëw ruujal tool bi bul deñ di not koppet màggal axmadu ne bashashatul waj ul mar i dee sa amul lu kawe lii boo moyuwul safaan ko naa coonay màggal doonal ku yaatal ab xolam doonal ku féexal ay keesam
doonal kuy saytuy wanagam yi baax na lool ci ak màggal waañ wa lu néew mbaa mu limu bu seeru lit na ni xomm set wecc itam lew la domm wicc ak xomm ak dommay màggal pom ak puwaar banaana bi bisaab jinjeer meew ak dibi kafteeri meew ci ak suba taamos na leen berndey màggal saaboog njàmpeeg diwi yaram carax sarbet satala am càngaay yu diis ni gàññitam daana nooyal dali màggal puukere nag nañ ko wattu màggal di fo nañ ko wattu fotoog filmey fàtte waxtu du xel mu neex ci giig màggal taxzimuhu bi sunnati ndem axmadooy sun jànnati 18 safar bul tàyyati ci xeeti mbaax gën léeg màggal taxzimuhu bi sunnati ndem axmadooy sun jànnati 18 safar bul bokkati ci xeeti poy gàkkal màggal xanaa déggoo la daam waxoon danoon mu lay na mel ni man paaka baa ngi ci saa yamiin teggi na war cam suy màggal donte dangay xollib soble mbaa ngay raxas xorom polle mbaa ngay dalal kudib nawle melal ni daam bu doon màggal kudib safoor na def ku dal teel a nelaw te xel ma dal bul yokku paas bul yokku xel bu ne tàcc te kay màggal yow miy ñëw ngir tafuwaate weenu màggal noo koy ratte sa bang ci gaal geeka cate soppil yitte muy sag màggal yow mi ngànt teree dem ren dàkkal mbooloo moo mën a séen ndox ak kafeek beñee ki nen yendoo joxe doy nag màggal koo gis tuubaa nay sab soppe bul jéppee bul xeelooy xuppe bul mooloo bul fiirey nappe day wàññi sa yoolub màggal sëriñ bu mag bi laa bëgg ndëndum ngërëm mi laay fëgg mu ñeel kim ni nañ ko tagg cantug yàllaay jublug màggal sëriñ bu mag bi moonu neex ndéqim ngërëm nawet ba neex lay làppuloo dongoo ki seex taaraar ko jox buuray màggal sëriñ bu mag bey sunu gaal màggal gi moo di ngën gi gaal bis bi xaas la ci Sénégal buurub aras lan ciy màggal buurub aras lan ciy màggal këbin di jaam lan ciy sargal jaamam bu jóg nu koy bégal bàyyil diingat waajuy màggal sëriñ beey ku mata kennal ngën mbàkke yaa mata nekkal sa mboor rekk a jara fental li lee waral ma woy màggal sëriñ bi yaa neexa dagaan ngën mbàkke yaa mata xaaraan moo tax ma bind wii wayaan ngir nga sarax ma ay màggal ngir yàlla axmadul xadiim noo ngi wayaan donteb tasiim lan def ci bis bi ngir di jéem ngën may nu téeméeri màggal subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin barke borom Tuubaa Mbàkke